bu la soxna si def lu la metti wala mu wax la ko rek nga ne ko fase naa la déedéet yàlla ngi jàngale fële ca suratul talaax naka la nit ki war a fasee soxnaam yàlla ni yaa ayyuhan nabiyyu yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nag bi wax ak yonent bi waxul ak moom kese waaye xeetam bi yëpp lay waxal kon képp kiy jullit yaa ngi ci biir iza tallaqtumu nisaa su ngeen demee ba nam fase seeni soxna fa talliquhunna li iddatihinna na ngeen leen fase ci seeni idda waaye nag wa axsul idda na ngeen xam na ngeen takk li nga xamante ni mooy seeni idda yow en tant que góor amoo droit jékki-jékki rek wax sa soxna ne ko fase naa la tout d'abord da nga war a vérifier ndax soxna si set na waaw wala déet ndax jigéen kenn du ko fase fekk boobu mu ngi gis règle te li nga war a xam mooy ñeenti jigéen ñoo am ku ci njëkk mooy jigéen bi nga xamante ni mu ngi gis règle kooku buñ ko fasee iddaam ñetti règle lay doon waxuma ñetti weer mais ñetti règle su gisee règle 7 muy benn mu gisaat 7 muy ñaar mu gisaat 7 muy ñett kooku bu gisee beneen jëkkër mun na dem sëy moom la yàlla di wax fële ci suratul baqara nan wal mutallaqaat yatarabbasna bi anfusihinna salaasata quru deuxième jigéen bi mooy ki nga xamante ni du gis règle soit dafa nekk xale gisagul ay réglam wala mu nekk mag torop maanaam mu ménopause ba gisatul ay réglam kooku bu ñu ko fasee ay daam ñetti weer lay doon maanaam bu ñu ko fasee bam am ñetti weer bu gisee borom kër mun na dem sëy ñetteelu jigéen bi mooy ki ëmb te ñu fase ko kooku yiddaam mu ngi jeexee saa su amee doom par exemple koo xamante ni dafa ëmb sax ba am 9 mois bu ñu ko fasee tey suba mu am doom moom bu ko neexee ci bés bi mun na am jëkkër loolu la sax yàlla di wax ci saar bii ñuy firi mooy wa ulaatul ahmaali ajalahunna an yada'na hamlahunna ñeenteelu jigéen bi jàpp idda mooy ki nga xamante ni jëkkëram dafa gaañ kooku iddaam mu ngi nekk ñeenti weer ak fukki fan ba tey fële ca suratul baqara yàlla mu ngi fay wax naan walladina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna 4 ashhurin wa 10 te yow lii yëpp ma wax ko en tant que góor da nga ko war a xam balaa ngay fase sa soxna mais nekkul da ngay mer rek ne ko fase naa la aaya baa ngay dem yàlla ni wattaqullaha rabbakum da ngeen ragal yàlla seen borom ñu ne ko ci nan mu ne laa tuxrijuhunna min buyutihinna même ginnaaw du ngeen fasee seen soxna yi ba pare bu leen leen génnee kër gi waaye nag wala yaxrujuna illa an yatiina bi faaxishatin mubayyina lu dul ni nag soxna si danga ko fase bàyyi ko ci kër gi mu lay indil ay fitna di indi ay góor ci biir kër gi wala muy def naka su du noonu su boobaa yàlla nee na mun nga ko génnee yàlla ni wa tilka xududullah lii de mooy limite yi nga xamante ni man yàlla moom laa leen tegal te ngeen war ko appliquer yàlla nag ni wa man yataadda xududallahi faqad zalama nafsa képp koo xamante ni jégg nga samay limite yi nga xamante ni maa ko teg yow yaay ki toon sa bopp mu mel ni dañoo laaj sunu borom mais lan moo tax bu ñu fasee soxna yi ñu bàyyi leen ci biir kër yi ñu toog yàlla ni laa tadri xamoo yow jëkkër ji laalla allaha yuxdisu ba'da dalika amra xëy na yàlla def mbir ci fase mi amaana yow biñ koy fase da nga meroon et comme bàyyi nga ko ci kër gi xëy na mer bi dina wàcc ngeen juboowaat yàlla ngi lay may temps te xamoo ko wala sax soxna si juum moom moment bi ñuy jàppoon dem mu xam ni moom moo tooñ mu ñëw jéggaluwaat bu ko defee ngeen àndaat yàlla ni fa iza balagna ajalahunna soxna yi nekk ci kër gi jàpp idda bu seen idda yi jeexee su boobaa yow ko góor ki yaay choisir bu la neexee fa amsikuhunna bi ma'ruf soo koy jàpp nga jàpp ko si njekk nga jëlaat sa soxna récupérer ko tranquillement aw faariquhunna bi ma'ruf wala ngeen séparé wu tranquillement ñëpp nekk si jàmm pour yekk ngeen nekk di xastante di saagawante wala ngeen di waxante lu ñaaw yàlla nag ni suñ demee ba fase mënul ñàkk nga xamante ni séparation rek moo des mu ne wa ashhidu zawa adlin minkum wa aqimu shahadata lillah woo leen ay seede ñu ñëw seede mbir mi bu ko defee ku nekk bañ a tooñ moromam ku nekk si ñoom ñaar jot ay àqam islam moo civilisé islam moo bëgg jàmm islam moo juste yàlla ni zalikum yu'azu bi lii de ay conseil la ak ay waare yoo xamante ni dina leen jëriñ man kaana yu'minu billahi wal yawmil axir képp koo xamante ni gëm na yàlla waaye gëm ni bis leen ci am na yàlla daanelee aaya bi ne wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja képp ku ragal yàlla yàlla defal la porte de sortie ku ragal yàlla yàlla dimbali la ku ragal yàlla doo sonn wala dina nekk lu néew a néew di la ñaan nga partager vidéo bi comme ça képp kiy jullit daal di siy jot di si mun njëriñ xam naka la ñuy fase waaye xam naka la ñuy jàppee ay idda
di ñaan yàlla defal la yiw bi waaye defal ñu ko te defal ko mboolem jullit insha Allah.